dikkati na laaj bi samp fi mu ne mooy ndax élection présidentielle bi deesul jóg ci report daal di koy annulé faf yàllaaw Tribune yéene kaay naan en tout cas ña ngay lam-laamee ndax président Macky Sall jéggi ñaari fan ci weeru avril mën naa wéy di jiite réewum Sénégal am déet maître Doudou Ndoye naan Sall ko mën kay moom président Macky Sall nag mën naa wéy di jiite Sénégal gannaaw ñaari fan ci weeru avril moom avocat bi daal dina jottali leen ma article 36 bu constitution bi daal di leen di duut baaraam ci alinéa 2 bu ngeen yëree lii war ngeen xam ne bu nu weesoo ñaari fan ci weeru avril moom président Macky Sall day mën naa wéy di jiite réewum Sénégal te ak fi mbir yi tollu mani la libération yéene kaay naan kon aar sunu élection ne ñu nañu tëgg élection yi fii ak ñetti fan ci weeru mars yéene kaay yub dee média bi naan kon maître Doudou Ndoye avocat nee na kenn mënta wàññi nag période bu campagne bi mooy dëgg fi mbir yi tollu laaj ba mooy ndax ay élection dina am source a naan en tout cas direction générale des élections de ni mu doxalee xel teey na ci amub élection bi ndax dañu ne ay élection fukki fan ak juróom laataa muy am da ngeen war a jël fichier bi daal di koy jébbal nañ fichier bi Diomaye président coalition ba yeneen candidat yi ku ci mel ni Malick Gakou dem di jëli ñu ni leen deet joxewuñu tànk jàpp ñu geneen datu élection duñ jox yeneen candidat yi fichier bi libération yéene kaay naan way dat wax fi mu ne day boo moytuwul mani la dat wii bu ñu ko jàppee loxo dana dar gémmiñ ndax conseil constitutionnel moom daal dina ne rose génn nga fukki candidat ak juróom-ñeent ñoo ca des te candidat yii ñooy dem élection front démocratique bi nga xam ne dafa bëgg ñëpp bokk naan ko déet mënta ne fi mu ne kay processus bi dañ koy tàmbaliwaat à zéro Thierno Alassane Sall naan réew mi daal moo bëri ñu naafiq rek ña nga xam ne ñoo waxaale ba lii am ma ne la sénégalais wartuñ leen jox bopp vox populi naan fukki candidat ak juróom benn ña nga naan président Macky Sall fi mu ne ci teg xel nga nekk yow Sall naroo tëggee élection ci tànk yooyee nga nekk te li tegu sax ndoddu lalu ci mooy élection yoo xam ne da nga ko war a tëgg ni ko say ñooñ niñ ko defee woon bul yées ci président yi nga xam ne jaar nañ ci réew mi te président Macky Sall tànk yi nga jël du tànku taxawal ay élection 2024 ci Sénégal da nga bëgg toog nguufaan ci réew mi mooy dëgg bëgg askan wi ci dem ay élection yow président Macky Sall moom nga bëgg jël daal di koy salfaañe ba mar day taal yi te lii nag moom la askanuk Sénégal dul nangu tey duñ ko nangu ëllëg élection yi jàppalu dat yow président Macky Sall yëgle dat woowee sénégalais xam ne am nañu dat ci dat war ñu daal di cay tënku ngir daal di dem ay élection tribune yéene kaay daal di jox kàddu Habib Niang conseil spécial bu premier ministre mu ne processus bi ci boppam la ñu war a tàmbaliwaat à zéro dañoo war a waxtaan ak opposition bi yépp daal di tàmbaliwaat segg gi mani la fi mu toll nii mbir yi jaxasoona te bu jaxasoona te gàdd rek Omar Faye leeral askan bi ci biir yéene kaay yi naan teel ak mbel fi am waaye kenn mani la kenn mënta tere élection présidentielle yi kenn du ko dàq nan danan dàqaat Omar naan fii la mbir yi toll xam nga 7 sages yi nga xam ne ñoom la ñu tuumaal xel sax waru leen a may ngeen nangu 7 sages yi tëgg élection yi war a wax na kan moo am ndam ci les élections fi mu ne sunu constitution ci boppam daanaka woppub cancer moo ko laal te sénégalais yi nag ñi ngi nar a seetaan Omar ne muy law xam nga buñ demee ba société civile bi naan nañ tëggee élection ak lu mën a am nañu dem élection société civile boobee fàtte ni nag ña war a joxe résultat ca cappaandaw ga ñoom la ñu tuumaal waa léegi bu ñu joxee résultat kuy gëm Omar Faye naan leen nañu waxante dëgg ñaaw na ba nuppi nañu xool nu ñu ko rafetalee mooy dëgg le point actu naan fi mu toll nii dialogue bi daal moo daal di taxaw waaye tam daal di reprendre processus bi yéene kaay bi naan te lii ma wax dara du ko dindi Karim Meïssa Wade ak Ousmane Sonko boo moytul ñoo ci nar a tex may ree ndax seeni tur dees na ko roof ci liste ñay bokk Diomaye ak Amadou Ba nar a jooy ndax boo moytul duñu bokk spoliés yi fa ñu taxawoon nar a am ndam processus bi day dooraat waxtu woowu directeur général bu SAPCO moom Souleymane Ndiaye ma nga naan processus bi na dooraat nañu seeyalaat mbir yi tàmbaliwaat tëgg gi à zéro saytuwaat parrainage ak yépp ña war a bokk nenu nag te ñu war a bokk ñu daal di leen di roofaat ci liste yi moom Souleymane Ndiaye naan bu ñu ko defee man duma jàppale candidat boo xam ne dafa daal di war président Macky Sall Souleymane naan maa ko wax ndax laaj bi tey mooy ndax Benno Bokk Yaakaar am na candidat xeexul attewul fayuwul xanaa xeexum suuf waaye mboot teel yëkkati ca kaw ba biir weex teg ci suuf kenn gisul candidat bu Benno mu def ko rax ci dolli nag di xamb ci suuf xamb yoo xam ne mën naa daaneel président Macky Sall à tout moment kookee nag duma ko jàppale tey duma ko jàppale ëllëg te dëgg ji Souleymane Ndiaye naan fii ak ñaari fan ci weeru avril mënee su fee tëggi élection kon nag nañu jël temps tempo tëggaat mbir yi mu jaar yoon kenn du jooy Walf Quotidien naan ak Gassidi conseil constitutionnel daal dinay joxe liste définitive bi ni ki démb l'observateur naan bu amee day mani la parti démocratique sénégalais mbaadu yuuxu jooy xaru ndax fi mu ne askan wi jéppi nañ leen jéppi goo xam ne bu ñu bokkee sax yàlla na leen ji l'enquête quotidien naan fi mu ne parti démocratique sénégalais mi ngi mel ni ku gëlëm mel ni kuy làmbaatu nekk ci tourbillon boo xam ni maar day taali le point actu naan leen jàpp leen sama wax ji dañuy tëggaate élection te Karim mani la day bokk waxtu woo turbine yéene kaay naan maan Aïssata Tall Sall ma ngay addu ci bokku Bassirou Diomaye Faye ci dialogue ba bés bi le jour
jour naan kon ma ngay addu it ci bàyyi Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye boobee ñu génn kaso Aïssata yéen kaay bi naan man avocat wu kaala réew mi quotidien naan kon fi mu ne day rangoon ab robu avocat am di lay Sud Quotidien naan kon Aïssata Sall da doon leeral te xam ne na ne Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye bokkunu ci ñi nga xam ne recensé nañ leen ngir daal di leen di bàyyi Le Soleil yéen kaay naan kon ñetti téeméer ñeent fukk ak ñeent ci libération am na ci réew mi ñaari téeméer juróom ñaar fukk ak ñaar ñu fas yéen leen a génnee te du yàgg ñetti téeméer juróom fukk ak juróom ñett ci ñoom di am bracelet électronique moom Aïssata Sall naan mbir mi amul benn politique gu ci laxasu lépp leer Le Témoin yéen kaay naan président Macky Sall génnee na Aïssata Sall def service après vente ma ngay layal moom garde des sceaux pexe yi nga xam ne ñoom teg nañ ko ba génnee détenu politique yi Tribune yéen kaay naan kon cay politique bàjjo bi askan wi day ku ci xoole ban saax-saaxee la jël sa xol bi rong todong ko jaxase ko ci suuf si mélangé ko yaa ko teg sa bopp fi mu ne Sénégal ay politiciens de profession moo fi am ñoo xam ni boo leen laajee ab xëy xamuñu amuñu la ñu xëy suba ba ngoon di def moo di politique boo xam ne nag yéene gi dong moom moo di ñaqu baadoola daal di sim cerey buur ñuy daal di am koppar ci kaw askan wi saa bu ñu xëyee teg seeni dil waxtaan la nii waxtaan guddi fekk askan wi yu waa ngay nelaw suñu yeewoo nag jël doomu taal xëpp seeni gët yéen askan wi ngeen di nelaw goo xam ni kenn xamul kañ ngeen di yeewu te gis nga bu ngeen yeewul ci politiciens yi ak fi réew mi toll seen yeewu moom dina jeex ci réew mi ndax ñoom la ñu bëgg ña ngi koy def yéen ci boppam yéen a xamul seenu bëgg-bëgg Anta Babacar Ngom ci l'Observateur naan leen xam nañ suñu bëgg-bëgg de mooy président Macky Sall ñaari fan ci weeru avril mu able ndax xam ne bu fi toogee nekkul président boo xam ne moo nu war a jiite Aly Ngouille Ndiaye coalition Aly Ngouille 2024 ci Tribune yéene kaay ñoom ña ngay campagne ak ndaw yi ci biir internet bi lépp fanweeri simili moom Aly Ngouille jàkkaarloog internet ya ñu koy jori laaj mu cay tontu diggante bu nekkee président nu muy joyantee koom gi na muy fexee ba politique soppeeku ci réewum Sénégal diggante mbay mi ak itam na muy joyantee la nuy bayee ci réew mi fexe ba suuf si dellu ci loxol askan wi administration publique bi nees ko joyantee ba ci sax lu leen mën a xool ba duñu gaañ askan wi jaar Casamance ak espace politique bi nees ko yeesalee yéen kaay bi des médias bi naan Aly Ngouille Ndiaye tontu na ci lépp waxtu waaw laas yéen kaay naan fi mu ne OFNAC daal la ñu sampali laaf moom Serigne Bassirou Gueye nag yor ko di fër-fër waa OFNAC fas yéene yore bant boo xam ne mën nañ kupp di dóor di gaañ te boo moytul kenn du mën sëqat libération yéene kaay naan kin tëj kaso génne ko ne ko bul sëqat mooy docteur Toussaint Manga dàq nañ ko war ko yóbbu ci l'hôpital boo xam ne ba nii kenn tabaxu ko l'info yéene kaay naan moo taxit détenu yo woon ña ngay daal di radicalisé wu di say ci kaw président Macky Sall kub nguuram El Hadji Kébé sociologue naan leen attention de bu njëkkoon ku génn kaso dan lay daw waaye fi mu toll nii génn kaso daanaka ab ngóora la attention ci jàppin gi ndax coow li nag jàppin gi moo indi lii Tribune Sport naan man ak lu mën a am Sénégal éliminé nañ ko ci coupe du monde bu beach soccer 2015 ak tey Sénégal deful lu gën a yées lii